maaleykum mbokk yi. Ginnaaw bu ñu sante yàlla julli yàlla sal sal ñu ngi nuyu ñëpp, ñaan yàlla doole dafa yàlla doole jàmm si réew mi. Di leen xamale nag ñu ngi ziar ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm, di ñaan ñëpp taw feex, di ñaan yàlla doole wér doole sutura yokku am am, nangam ñu suñu koor jàmm ko taw feex. Di leen wax ni ñu ngi masawu ñëpp si mbas mi, te di leen xamal ne aussi jarul ñu jéggaani fenn. Li Artemisia di baax baax dara bi ko gën a gaaw fuuf gën koo wér gën koo wër mi ngi fii si réew mi. Li yàlla wax dafa leer, ku ne lay faj mi ngi sa wet, kon li ñuy faj mi ngi suñu wet, lu tax ñuy jéggaani. Te dina am lu ma leen di bàyyil léegi rek. Tànk yéen a ngi koy jël si kàttanu yàlla da ngeen mucc, muy wut leen xobu karasol, juróom-ñaari xobu karasol, juróom-ñaari xobu mbante maale, ngeen wut ngëbu loxo bisaab bu xonk, wut ngëbu citronel. Bu ngeen ko amul baax xam naa baax na, bu ngeen ko amee baax na, bu ngeen ko amul baax na, mais bu ngeen amee citronel boole leen ko si ak benn ngëmu xorompolle. Si kàttanu yàlla bu ngeen ko baxalee si 1.5 litre mooy bouteille de vin 5000 ngeen segg ko di ko jël chaque jour demi verre comme kaasu ndekki. Une semaine vous êtes préservé, yàlla leen aar musal leen sa masi ma teg leen seen loxo. Di leen nuyu ñëpp nag, di leen indi lii, di leen ñaanal taw feeg jàmm, yàlla yàlla du sutura.